commission yo bo xamanteni ba legi sampa goko mu jaaxal ñu bari ndax man nañ xam lan motax commission bi sampa guñ ko dama lay laaj est ce que obligation la ndax yoon daf mané obligation la ma def ko wala duma ko def c'est que il faut nga jang code général des collectivités territoriales ndax yoon la ndax amna sanction wala amna lu muy def ci boko deful wala lan la ci yoon di top bu fekke dafa am nañ ma wax lolou amul ben article bu ko wax ci code général des collectivités ah bu ne boko deful amna dan yu la ci fek gisaguma ko kuko gis nak nama ko wax mais buñu gissé né maire danaka yu nek ci gox yeb ñu bari samp nañ sen commission ñu gis bu légui yow sampa go sa boss waaw xawa jaaxal nit ñi lan moko tiyé bu légui waaw lolou légui rek inshallah nit ñi xam mais def nañu formation ku ne xam sa waref ak sa yelleef kon ku ne xam na lan moy yelleefam ak warefam xam nga mbir buñ la ko denké bala nga ci soobu dang koy jangat nga xam lu la ci war ak lu la ci warul kenn ku ci ne xam nañ commission bo gis président ba moy maire moy décider ci kon kañ des fois ay wax di jog ñu nan commission domonial bi nga am problème pour xol ko koy jox parce que ñukoy xëccio ñoo bari yow yaama yëgal ku koy xëccio mais man kenn du ko xëccio ndax sama sañ sañ la man may président commission yépp kon kañ kuy xëccio lo momul nit ki kay lu momul nu koy xëccio ñom jang nañ formé nañ leen ñetti fan ah dégg guma nit ñew ci man nama commission la soxlo deug deug gisaguma ko amul kenn benn conseiller si 55 conseil ku ñew fekk ma sama bureau wala sama kër nama njëñ dama soxla commission nangam yalla mi ñu tim amul kenn ku mësa ñew taxaw laaj ma lool légui kañ lañ mëna xaar commission quoi bu inshallah légui ñu gis ko rek ñu ngi ci ñu ngi liggéey